dëgg la. yàlla lu mu tëral moo gën moo tax ma jéggalu ko sama laaye gi demam gi ma toog moo gën mu toog ma toog du ngëneel laaj bee tax rek ma tontu la mais yàlla lu mu def noonu lu mu def noonu la dëgg yàlla am na solo macha allah kon oustaz mu mel ni rek li ñu am ci waxtu dafa mel ni dafa jeex rek xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo mbokki internet Xeweul TV yi. waaw xanaa sant leen de. defe naa yaa ma doon téléphone. waaw. man du may bëri jot. dëgg la. bi ma waxee ma ne ko nañ jàppale lënd. parce que mooy tane. dëgg la. ma gërëm benn nit. moo xam ne ñi mel ni man yëpp gërëm nañ ko. man yëpp gërëm nañ ko ñi mel ni man. parce que Sénégal léegi-léegi mu di ko naan Sénégal daan naqaree waxee ma ne ko da ngaa nam la wax dëgg rek. dëgg la. ndax ka tax nga ne neexu la waxee mu ngay wax la muy wax te faalewu la ka tax nga ne neexu la jëfee mu ngay jëf lu yiis li ngay jëf te faalewu la kuy wax la muy wax di jëf la muy jëf di dox la muy dox te faalewu la bu ko faale. dëgg la. jamono jii ñu ne ku geesu baa nga téen baa nga fayu doo dem mais jamono fippu la de. fippu nag yii lay jot loxo bu damm bàyyi yëri bu xotteeku baa nga jàll. góor day ñeme confrontation. waaw loolu moom xam nañ ko ci oustaz Iran. góor daf koy ñeme. parce que ñiy wax ñëpp xaj yi baw lañu mais duñ màtt. waaw kan du ci màtt. ma am benn nit. muy jigéen ci moom laa mës a gisee lii may bëgg a nekk li mu def ko xaw ma nag dana amaatam di ndax duma yàlla. muy soxna Marème Faye Sall xam nga lu muy def ci woon. man li may def laa xam. gàmmu gu jot 10 tonnes ceeb dina ma ko envoyé pour ñi gàmmo si rek fa ñuy dal ak ñi ci dëkk bi néew doole ñu jox leen ko. démb lañ ko wàcc 10 tonnes. secrétaire am muy madame Mbengue ak jarbaatam muy Daouda Faye ak ñi ñu ànd. madame Mbengue xaaju guddi la egsi fi fekk na ceeb bi ñëw na bu yàgg. Marème dëkk ci loolu di jigéen man awma lu ma ko fay duma yàlla mënuma koo dundal duma yàlla mënuma guddal fanam duma yàlla mënuma ci moom dara lu dul kalaame ko yàlla parce que su ma mënaloon kenn dara defal ko sama bopp avant balaa ma ko defal kenn kon ñun ñëpp kenn nañu mënal mooy yàlla su ngeen ko yëguloon ngeen yëg ko su ko nit ñi yëguloon ngeen yëgal leen ko Marème Faye Sall te at mu jot la koy def chaque année dana yónnee xaalis dana yónnee ceeb. dana yónnee ay nag lu ne lay yónnee fi tubaab. moom première dame. mënuma wax nag lu jëm ci gàmmu ba yeggal ci tudduma loolu. dëgg la boo ko defee baadoo la nga. non wallaay. déggoon naa fan yii sax ñu ne Macky daa jox Iran. waaw loolu tamit waxoon nañ ko. 15 la ma jox nit ñi dañ doon wax di sànni rek. dafa mel ne tamit gars yi des fois dañuy bëgg di provoquer oustaz Iran. déedéet du loolu dañoo bëgg seen site rek dox. ñu bëgg buzz. pour provoquer nit. gisoo li ma wax nii am na ci loo xam il faut ñu dagg ko waaw il faut ñu dagg ko parce que loolu gën a intéressé nit ñi noonu rek la du dara du provoquer Iran du tooñ Iran du dara. gannaaw yow site bi nga yor ci wax jiñ ciy wax ci ngay amee li nga war a am li ci gën a garaaw ngay jël wala li nga yaakaar ni lii su ma ko jàllee ñëpp dinañ ko jàllale. loolu rek la du dara mais Macky joxuma dërëm su ma joxoon. maa leen ko du maa ngi nii di wax ma dem. dëgg la. am de est-ce que laaj nga ma ko. déedéet laajoo ma ko de. maa ngi nii wax lim fi joxe ci ceeb nag yi xaalis mais bu ma Macky Sall joxoon 200 millions. xaalis bi toll na ci ñaata koppar yi. bu mu Macky Sall joxoon. 200 millions xam nga seen façon laaj yi mooy jumlo ngeen dagg loolu. su ma joxoon 200 millions. balaa mu ko ŋaang ma ŋaang ko. dëgg la. soo ne si man góor laa. doo fëkk jëf. man. ñàkkuma dara góor laa. kuy nëbbu luñ la defal jaroo defal. dëgg la. joxuma dërëm Macky Sall 50 nit ñi ñooy wax seen waxi bopp rek te Macky fi mbënn mi toll. ak jaaxle gi réew mi nekk ak xiif beeg sonn bi te waxoon naa leen. corona garaawul nañ xalaat après corona kenn ñi mu ko weddi. dëgg la. nañ xalaat après corona waaye ñu nit nañ xalaat après gàmmu. nañ xalaat après gàmmu falaa ci yem na après gàmmu daal mag naa xalaat. message ko de daal. bul ma weddi na. seen émission bii ngeen def
bu leen ko xalaat leen après émission parce que xamu leen ni ngeen filmé nu mu demee. dëgg la xamu leen bu ngeen ko tegee lu muy jur. xamu leen ci dara léegi daal def émission ngeen man mais après émission seen yoon nekku ci kon après gàmmu daal jar na xalaat ci kanamat buñ demee ba ci kanam nu yàlla di yëngoo jar naa xalaat. ndax sunu borom day tëdd benn place toog ne patt ni mu yeew waaye bu sàllar nga ko lu war a faju te fa mu toog du fa jóge te lu mu bëgg loolay am ku la yow min woo fi chani leen góorgóorlu ci yàlla te di ko jaamu bésu sang am na bésu sang am na bésu jullee am bésu sul am bésu kenn ku ne yor course di kacc kaccal dañ leen góorgóorlu ci sunu borom te di ko jaamu bàyyi sunu morom di ko jaamu xale yi ngeen topp seen ndey ak seen bàyyi ku ba sa ndey ak sa bàyyi ndey kan ngay topp ak bàyyi kan xawma ko soo demee fekk doomam toog ci wetam dëgg la téye leen seen ndey mu gënal leen ci jigéen ñëpp ba mu des ñi yàlla gënal téye leen seen bàyyi mu gënal leen ci góor ñëpp ba mu des ñi yàlla gënal ku yàlla waxul moo gën sa baay fexeel ba sa baay gën ko Serigne Cheikh nee na góor gii kii nee na sa baay na xam ku ko man waaye yow bul nangu ko man sa baay sa baay su ko neexee mu ne ko ba sama man bu ma ëpp doole waaye yow bul nangu ko man sa baay nee na sa baay nag buy bëri na dëkk kam man waaye bu toppee sama musibaam doom du nangu ko man baayam nee na boo demee bay faral ak sa wuy jur parce que koo mën a faral bàyyul wuy juram ñëw ci sa wuy jur mu ngi ca wuy juram kon faralal say wuy jur sonn leen ci ndey ak baay lu la yomb ndey la loo jëriñoo baay la mooy barke mooy njëriñ lu la yomb loo yóotu rek mu ñëw nga bëgg a jóg mu ñëw yaaya waaye jëriñoo ko nag baaya kon fonk leen baay fonk ndey wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana waaye topp ni di lambari bàyyi sa ndey bàyyi sa baay doo am mujj ko rafet Marème nag ñu ngi koy gërëm encore di ko sant di ko ñaanal man sama xarit la loolu Sénégal ndeysaan première dame loolu moom Sénégal yëpp seede nañ ko kon oustaz ñu jaajëfalaat la yow tamit bu baax a baax ndax ku ne xam na ni sa jot yaatuwul noonu waaye wax dëgg yàlla xajal nga ju ci disponible nga biñ la woowee danga ñu ko yombalal ndax ku ne xam na sa diggante ak boroom kër gi mu di sëñ Bass Bamba Xéewal tamit moom nga xamante ni moom it jàppale nañu bu baax a baax sonaluñ ñu ci dara yóbbante nañu nag nuyoo ak ziyaar bu màgg a màgg ci yow kon yow it ñu lay jaajëfal mi ngi noonu mbokk internetu Xéewal TV. Sëñ Bass lu mu leen wax suñu diggante dëgg la. ndeysaan. dañu daje conférence Halimatu Saadi mu yéex ñëw ñu ne ma sama yaay fi la dëkkoon ku ñeme dëgg la. mu ne ma sama yaay danaa rootaan di jaay daan na fóotaan waaye may doomam bëri na dëgg la sama yaay bëri na meeri na fi fóotal na leen ñuy defaral na leen waaye mayit bëri nañu fi ne ñoo xam ne faj naa seeni soxla dëgg la kon doom ja ndey ja bu mu naqari rek sa ndey dëng dëgg la bu sa ndey dëng nag bu ñuy wax doom ja ne danga waaye yàllaay dogal rek nit bu baax dëgg la keroog teraanga ju bëri la ma fa jox ndeysaan li bëri na di mu ne ma yaa ko moom te du benn bopp du ñaari yoon bopp te Xaadimu Rasuul mooy sëriñam dëgg la Cheikh Ahmadou Bamba mooy sëriñam fekk nañ ma Sud FM jël ma comme nii fekk nañ ma itam ci promenade bi comme nii moom sama xarit la moo tax bi ma ko waxee xat naa trop nag dëgg la man ba ma jógee ci lii calee jógee di daal calee ba fanee déggoon Iran daa feebar te pourtant feebaruma damaa yanuy bagage problème yi ma dem ba mënatumaa jóg fi ma la coon dëgg la Bachir lu mu bëgg ci man dinaa ko def ndeysaan keroog nee naa la samedi dama naroon jaar Thiès toog ak yéen defal leen continuer Dakar liggéey mais ma xam ne su ma leen tourné gee dem Dakar bëgg a tourné du sot dëgg la moo tax mag ba nga ma waxaatee ma nañ ko def lëndi dëgg la bu baax la fekk na ma promenade fanaan fa bëccëg ba mu ñëw ngoon nga mu ñëw dañoo xaritoo avant lii dëgg la avant muy am yii xaritoo nañ bu yàgg
bu baax kon yàlla na ko yàlla fay allahumma amiin yàlla barke liggéeyam nii mu leen oyofalee mu yokk ko rek du ko wàññi daal amiin amiin parce que njaboot gi la wóor soo leen yaatalalee rek yàlla yaatal dëgg la soo leen xatalee rek yàlla xatal doon na leen doon leen yërëm doon leen a jàppale doon leen a yaatal dana tax ngeen am xol bu ubbeeku ci liggéey bi xel mu ubbeeku ci liggéey bi da ngeen am cawarte CA5000 pire mooy sa kilifa ne la waaw góor waaw góor da nga naan 1000 CA5000 ñoo ne yow defoo fi dara nga gën a yambar nga bañ a naan dara Bachir ne kontaan naa seen émission bi jaar na yoon de ku ne mu yëkkati dara jox da ngeen di yëg ne buñ dematee ci beneen day gën a baax dëgg la loolu baax na ci kilifa ci des na gàmmu Thiès le 27 mars la 2021 nee ko Iran nee na incha allah bàyyi ko bala ñoo teg émission la loolu daw gàmmu Thiès promenade le 27 mars la incha allah nam daan amee rek incha allah loolu lay amee xamul yàlla dogal ci diggante dëgg la waaye lu mu dogal baax na yàlla yiw rek incha allah macha allah jërëjëf oustaz ñu koy jaajëfal bu baax a baax seen émission moom parcours la woon dalaloon tey oustaz Iran Ndao wax dëgg yàlla gis ngeen ko lim ñu indil ci ni mu ko waxee fi ñu ko jaarale ndax nee na nit fu mu jaar amul waaye fu ñu ko jaaralee am ngeen dégg parcours am defe naa ne c'est intéressant wax dëgg yàlla ñun tamit duñ tàyyi ci di ko jaajëfal ndax temps xat na trop waaye nag dégg ngeen li mu wax moom ak digganteem ak boroom kër gi du ko mën a bañal dara ba tax na rek lépp la ñu yombalal ñun tamit ñu du ko jaajëfalaat bu baax a baax sama équipe technique bi yéen aussi ma leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a mën a cadrer ba émission bi jaar yoon di gërëm aussi la directrice Nguy Fama madame Dione maa ngi gërëm ñëpp di leen jox dig daje ci beneen numéro émission Mon Parcours ak beneen invité jaa ngeen jëf. lu bees ci Thiès kaay waaw GPM Grand Place Multiservice amal leen lépp lu ngeen di soxla kaay ma wax la ay fourniture scolaire bureautique informatique ay matériel de solaire dañuy installer ay forage waaye yow projecteur solaire ya nag dafa leer ba jaaxal àdduna dañuy def livraison eau filtrée ak des eaux de chantier te loo ci xamul waa GPM multiservice dañuy jaay ay moto yoo xamante ni c'est électrique amul essence amul gasoil da ngay sarse ba mu fees wër Sénégal waaye daw sàmba GPM am nañu cosmétique boo fa demee di nga fa fekk ay parfum de classe ay lait de corps yuy defar sa yaram ba mu leer ay montre de classe ci bépp marque ay poulet de chair ak ay jus yu naturel ba pare dégg daaj am nañu tamit toutes sortes de transferts d'argent ay jus yu naturel ci bépp genre lu ci mel ne jus nebedaay jus citronnelle jus mangue jus goyave jus buy bisaab ak menthe boo fa demee di nga fa fekk Lamine Dieye le gérant GPM Grand Place Multiservice mu ngi fii ci Thiès kaay ca Sud Stade ci ginnaaw sous-préfecture bi 77 236 66 54 ou le 77 044 34 34 dama ni kon gars yi roy du nuloog pi